May ni ngay bàyyi buntu kër gi nii wóorul. Fodé lii lan la Fodé boo ñëw kër jàmm doo woo téléphone. woo naa la ba sonn wuyu woo loolu moo tax ma ñëw. même lan la. programme Tabaski laa doon laaj ba xam nan la ñuy def xam nga ñaari fan moo ci des te boobu léegi waxoo ma dara. Fodé man sama programme Tabaski lu ci sa yoon. Fodé miin nga ma yàgg nga ma Fodé. damaa bëggoon ñu dem dëkk ba julli ji rek. Fodé non Fodé nag Fodé yabaate nga. Fodé yabaate nga torop nag Fodé. Fodé man dama di sa jabar wala boobu bu fekkente ne dañ ma laa may te yëguma ko nga yëgal ma ko man boobu. may daanaka sa jëkkër laa xam nga li ci des ma takk la bareetul. Fodé jógal nga ñibbi man dinaa la wax après naa réfléchir wala. di ma woo kon maa ngi dem ñu yendoon jàmm te may booy nelaw nga tëj bunt bi yaa xam nga yoon ñi la teg bët dañoo bari ak nii ngay nelawee nit moo ne la fay fekk def la lu bon. waaye jàq Fodé bi ma gis muy dem fii la génne. waaw Fodé la. sol njaxas gën a gàtt Fodé nag pikir ko taxar naa sa jot na wala ñu pikir la ko yow sax yow war ngaa bàyyi Fodé muy dugg ci kër gi ah ak li ma Fodé def ci dëgg dëkk bi Sénégal yi teg ci seen bët war naa ñëw fii ngay wax ak moom yow bu ma lu ma bàyyi mënoo koo bàyyi. daar dangaa mënta teey ah Fodé man maa ko wóolu fii mu ñëw ndax lim la def dafa ma metti te man sa doomu ndey laa. wax nga ko dëgg. yow doo ma may ma ñëw. xam nga ni yow bëgguma ko woon dama ko doon mottali ndax li mu matul. Fodé doo ko mbaraanaat tuuti yow tam am xoolal dama lay dóor korosé de. lu leer naa ñu laa la sa bët bi neewi Fodé maa ko ba booba lu tax ci moom man du ma yàbbi di seex day salte wax naa la ko fii pare naa ci moom. te nag na nga ko bàyyi tere ko sa kër gi interdit ko fi mu toog. ñëwati nag bàyyi jàmbur nag yow nit daaxi lu leer nañ laa la wax gis nga Fodé su ma ko fi fekkatee dina mel ni téeméeri yemb ci benn caay dina mel ni buraakem nen mun jaxaseeg na te tam ganaar te dootuma ci débat. yow dangaa bëri. waaw baax na baax na. waaw wuy ma yow foo jógee ba ñàkk tooy xib nii bay siit. yow wax nga dëgg de sama yaay laa àndaloon seeraas waaye sama yaay ni ma def xar mu baax. ñoo dem ba ca seeraas waxaale xar ma loqati ci jal ba xar ma gën a baax yow xam nga damaa rëy bët ba dara desul lu fay yow daal sama yaay di wër xar na naan ko nii xam nga xar mi biir bi xaw a ndoxe nag sama yaay jékki-jékki di ma yow daaro ma ne ko naan mu ne ma gis nga xar mi biir bi ni muy bux buxee est-ce que biir bi biiram naan ma est-ce que biir bi xarmee ko moom ah lii defe nga ne dinaa ko jënd ni ma jënduma moo wax jëm kaw jëw su mu ne ma bëgguma ma jënduma yow daal amuñu ko waaye jànq lii lan la yow ak sa yaay bu ngeen maree des bi jànq nag yi dugg ci sangu solo ñu dem xam man pour man sa xool di nga ma xaar ba xool tey rëy nit laa la wax. wax naa ba ñàkk yow entrée tëjuñu porte bi wala ba salaamaaleykum. maaleykum salaam naka la nice. ça va xale bu jàmm. nice. ku la may caaj benn siste bu njool nii sax. xal waaye jël na. Sénégal du dangay sànni benn xale bu mool nii. pardon nga wax li ngay waxaat man dégguma ci lenn non man benn mooy bu mool nii. laajte nii fes dal xale bu baax. je crois que su ko ma leen gis ngeen ne ànd yi ñaar. xam nga mooy loolu mais booy bu chill wala boog. nu mu tudd non xaw ma tur bi nag franchement. pardon yow sa yaram bi ngay ñamax ñamaxi mel ni ku nekk ci jàngi kaña mënoo koo dégg sérieux metti nga de qu'est-ce qu'il y a. de yow mi yaa metti yow mi seet koo xamul ñëwal toog ni ma woon la ki fi nekk ok merci waay. dañ ni lan lay jàmm kër gi mooy daan wala day wëndeelu jànq may mun a kaay wuyu ci lay caaj si xal waaye moom la. kii la waaw. nee na nga wax waay ñu xaw lan laay wax waay. wuyu ma la soxla woon ah. da laa caaj si man waaw
Sénégal du dem. mu demee si ça. mais school xam naa xamoo ma mais maa ngi dëkk secteur bi nii kon yaa ngi gis nga neex ma mais gis sax parfois paa yi di la wàccee nii ci benn 4x4 nii mais man mooy loolu mooy ma ne mooy ñëw xam nga caa ci wax la suma doléance parce que Serigne Touba yaa ma tere nelaw ma. Pardon Gara yow rappeur nga. dangay rab wala dangay rab-rablu. mais si ça parce que Serigne Touba man dama ne du caaxaan ma lay wax ni ñooy caaxaan de si ça damay tere dafa am booy te man dama ne tey foo ma jéem ko dugal suma yaram ba mu jeex tàkk ci yow waaye laay wala gisoo loolu yow. xool nga kii ci kaw ba ci suuf. kii dangaa am njëgam. kii li muy laaj dafa seet wax kenn du ko lekk dañ koy dégg. damaa bëgg nga wuy ma ci li ma la wax yow looy liggéey. man damay taxalee saa taxale ba nga ko waxee nga ko yàq. ñun taxale dañoo yor. des fois mu taxaloo des fois sax benn grand moom may lijjantil sax ay pepp. pepp pour la. kaaw ba pour ma dem Babylone ba te yow sax am ñu demee wax ñu ànd demaale. man mii waaw gisoo loolu. boo demee da ko yóbbu. yow tamit kii neex na bàyyi fii. déedéet. kii mel ni waaye yow foofu bàyyi ñu cof mais kii moo raw Beyoncé yow. waaw dëgg neexul kii Serigne Touba yow yaa raw Beyoncé yow man dama lay yow tamit wala bokk. fii de toj na. gisoo bu may dem yóbbaale doomu ndey duma la fi bàyyi yow it. waaw waaye mais tur bi naka la. may mun a laa tudd kon mën naa ne Mina quoi. ii gis nga. waaw. yow nag tur bi. man Daaro. kon mën naa ne Daaro Mina. touriste sa kaay jeex. xës. mën na ko peinture baa ngi ruus fii toj na. mais tomorrow looy def yow. demain non defuma dara. kon war nañu mën a dem soirée Nirvana toj fa. mais loolu dina nit neex. yi am na maanaa am na maanaa bu mu jeex. yow yaa ma commencé bëgg a neex nag de. gis nga wax nga xam loolu. kon dafa am benn problème bu ndaw. je t'écoute. xam nga man duma faral di génn sax. waaw waaw. kii sax sama doom nday xam na ko. mais xam nga comme que yow la am problème naa ànd ak yow dem. mais dafa am benn affaire bu ndaw. man xam nga su may ànd ak góor di génn. daf may jëndal yére dàll saak ak affaire yu sew yooyu noonu xam nga rek. comme que yow da ngay taxale moom. boo joxee 100 000 francs ñu dem Nirvana. 100 la. waaw pour mu habillé rek waaw ni ngay taxale la de. boo doon dajale kenn du la laaj 100 lu triple la lay laaj. waaw wóor na yàlla. mais si sa jamono yi maa la gis yaa ngi def petit jean bu mool nii. xam nga man de waa mais nu mu demee nii. yow loolu di yére yendookaay. moo ma jaaxal tàngaay bi mun a ñàpp jiin. ma ne ko ndaw lexi pooju kole. danaa la xamal leen. tàngaay décolleté ngay demee soirée. wala mini bu baax. joxe rek ñoqi. aussi c'est pour bañ a. am na client bu ñàkk la xoolal maa 30 000 nii sama poche. indi ko après nga mottali 70 000 yi des kay. xoolal yow barki si yow yaay Beyoncé xam nga yow loo bëgg yaa nga doon jàmm. waaw Beyoncé kay bu laajtee da nga ko jox. xoolal Beyoncé bu ràccee Rihanna laaj faa nga joxe lépp xoolal. xaas kenn ko compté. maa ngi ñëw jàpp ñu dem. ah yow gis bi joxe pare di hésité nag yow xës. ah fi nga génn raf fi nga génn ci rouge. ay de teg say. alors waaw fils maa ngi teew ni waaw maa ngi ñëw waaw ok waaw mais xaaral ma maa ngi teew léegi mais xoolal fa mu benn action may. xool na nga gaaw ñëw di lekk. non maa ngi jaar coow di jib. ok à tout à l'heure ok bisous. yow léegi nu mu koy séddoo bi. léegi xoolal bàyyi ma di jël 10 000 comme que sànq wax nga ma da nga amoon problème mu 20 000 francs. merci waay tey nag dangaa gor a jàpp. waaw wuy ma yow nga defee ni waa ji doxul waa ji ànd ak moom soirée risque la rapport bu dox day ñëwoon nii lay def day rab sa kaw góor laay ko. ñàkk fay dama mel ni borom kër bu ne daf di ñàkk. ah waaw mais lan laa leen may nga calme vraiment calme quoi même tuuti mais si sa xoolal après naa la tegal ko action parce que même mu ngi di ay vibe sànq ba léegi comprendre nga ma wax. ban action cetwee bi ma la joxoon sànq. koo jox ci kawee man. waaw. doolaal naada ngay ñammi ni di mel ni ruy bu dox. sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis xam ngeen ni kii bu ngeen ko ne jàkkool ko ci kaw ba ci suuf xam ni kii amuluy suukar baraada te bu leen ma yëngal nag jox leen ma sama xaalis. waaw mais maman piano tuuti moom. waaye yow kii duma ko def lu bon mu naan piano lan mooy piano ah jox leen ma sama xaalis te bu leen ma fontoo man. bu ko jox de bisu dund bisu dee du bisu dund laa la bu ko jox bàyyi sa yox gi. sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis jox leen ma sama xaalis. bu ko jox nga ma dangaa tàppee nga naan dëkk. gone yu xonq cooy bi toog fii magum jëm mu nekk ci naaj bi ngeen di toog ci seen kaw terrasse bi di naan seen ndox mu sedd ma liggéey bay bëgg a dee ngeen bëgg ko ni da neex xam nga ni di ngeen ma jox sama xaalis gis ngeen kii yorul di sumali dama ko jox juróom benn junni 30 000 ni ko demal fay courant mu ñëw di leen ko jox sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis. kenn jox la li la jox jël nga dem. waaye jox leen ma sama xaalis waaye bu leen ma fonto waay du ma seen morom de jox leen ma sama xaalis nag dégg nga li ma wax jox leen ma sama xaalis. dama ni na mat sama xaalis laa soxla. yow xam nga yow da nga am loo wax amoo dara loo wax yow sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis
bu dem sama loxo bi ñu jël. li ngeen di ñaw weeral seen kanam yu ñemay ñaw yi lu ngeen may xullee nii nit ñu bon ñi ngeen doon li ngeen di ñàkk fayda lépp loo may xullee yow da nga am lu ko war a xulli yow sa kanam bu ñemee gii xam nga yéen fa ngeen jógee seen ndey ak seen baay gisu leen nag nii ngeen mel waaye yàgg leen ci nii rek dina leen tere nga yàgg ci sa doom jooju dof di rab rabi mel ni rappeur bu dof nga fekk ko ci 30 minutes te bàyyi ko waaye kii am na jot yow wuy ma billaahi bu ñëwee dañ lay rey ay may daal wala ko xam xool ko gémmiñ gu nooy gi mel ni mburaake waaw dama fee jaaroon rek pour wax la gént bi dégg nga xalaat ci bu baax dégg merci ci sonn may xalaatal bu baax ci gént bi dégg yow mbaa jàmm. sa mbob bi muy bëgg a toj. yoo xam nga ni su ma naanu ataay noonu la may def te ci suba ba léegi naanu ma ataay laa la wax. dama ci Chérif mu jox la. lan. Chérif boutique dama jox waaye doo dem jëlal ma indil ma ataay yoo xam nga ne nee naa la sama bopp bi day metti ak naaj bu tàng bii ma doxee. toogal dinaa ko jëlee bis. ma nga fexe ba balaa maa ñëw na nga teg kaas rek gaz bi. daal lu xew. man ku ñàkk kersa rek laa bañ ku ñàkk kersa rek ba nga xamee ne Chérif dafa ñàkk kersa ba mel ni deewu fajar nga xam ne du bàyyi kenn ndékki waroo ma fa woon a yebal tëllaguma sax mu def ak xonkaayam bu doy ba mel ni tamaate loxoti di ma frustré bitig baa nga fees dell ah loolu fen yow nag te dangaa lebale ba nuroog bor nee na kaya ba dafa fees ba bu lekk maanaam marchandise ba ca bitig bi yëpp indi ko ci sa kër gi yow dangaa bëgg lu yomb trop demal fayi bor bi waaye ah foo jëm mujjee li ma la wax rek nga dem noonu na nga fexe ba boo demee bu ma fa sosal nag mu naan damaa mën a nettal waaye li wóor na kii ma bàyyi pël Fuuta bu ràqaaju boobu téemaa dem xool balaa mu ko te xaaral ma di xool bu jaree xaaj ma raay bu jaree moo jàpp mbaa jàppate woo leen fa déedéet. kon lan la dangaa fayul bor ba daal seetaan naa rek. waaye du ma mën a seetaan sama bopp bi day métti damaa bëgg naan ataay nga naan ma seetaan na indaale woo war nga indaale woo dara daal yoruma xaalis. yoruma xaalis doo génne foofu wecce 250 mën na laa te ñu jënd ataay sa dund gi nag mooy dund gu dee gën kër gaa ngi bëgg a metti de yoreel borom bitig ba bor ba fees dell kër gi dara nekk xaas du tus ah toog sama kër nag mu ngi bëgg a jot waaw waaw dara nekkut moom doo fi mën a ñëw. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Maymuna. waaw. yëkkati dundoo. yow nga xamee ni lii waroo fi ñëw li mat. Chérif kaay daal toogal lay may ko mu toog. yëkkati dundoo ko piquet. waaw d'accord jërëjëf kaay. yéen. kaay yow tamit kaay teraanga koy fay kaay yow tamit rek ku la woo koy bu la waxul jox la yow tamit ah. yow Chérif li nga def nii dafa jafe ci nit mu def ko te poche bi samay papier ñoo ci nekk bu réeree ma torox ah yow kay dama lay sant Daaro. mayal ma ko njarum soow mu ñëw. Chérif ay di kosam. anko pulla lantaare yiri kosam. ah nga dëgg jonna ndaara rek. ah jonni mi yaram ndaara. anon pul ba fee on sikki ni kosam ko pour pul ba tan wana pul ba de te pul jol fo fof e Sénégal ko menen jey kosam ah onon jey kosam onon kon yidi ko tigo andi tigo yidi ko tigo ah
dafa yomb torop na weedi Omo waɗi ɗum ɗo ko Maymuna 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 waɗi bari feem waɗi feeling waɗi kosam fof a andi jonge Maymuna waɗi jonge ne weli de Maymuna na moƴƴi ha Maymuna na moƴƴi joni mi yeeyi non jooɗo seeɗa Maymuna waɗatma taranga o jottuma kosam fatma ha ara hay goto ala ko bigge ko pay ko ɗum woni ɗo ala probléme so Maymuna ari tan de ha a nani mi jettat paaka mi taj ɗum jara gisoo sama téléphone. yow nag moom dangaa sàggan fan boo demee danga ko tegee càmmoñ gisul naa ko bu sonn gisuma ko. ay ndi gan nag ñu toog moom ngay jàpp lii moom rek moom daa bombo ñaan nan na wéri xoolal ma lii rek mais sa téléphone bu fi réeree nii doo indi sa bopp problème ak numéro yi ci nekk yëpp xoolal xaaral ma dem seeti la ko xaaral dama defee ni comme da doon solo ma ko laaj looy seetuno sama téléphone laay seet. voilà lii laa lay wax sa tëxat bi xoolal fi nga tegoon sa téléphone bi xoolal ndekete yow yaa ngi ko bàyyi fi nga doon solo wër nga nii ba ñàkk te nga am gan nii tam del kii tamit jàng xoolal ni am naa ay appel manqué nii rek. di rek tàng naa. tàng nga naan ndox bu sedd. di nga naan kay dama ko dikk rek Maymuna la baa de na yoodi yoodi kay joni xoolal so ari tan wonno ɗum affronté xaal ma ɗum mi susata goor waɗat ɗan ka gorko a wonani debbo ka gorko wat femma wayjo Maymuna xoolal waɗat paase ha ñara car omo min eyi o waɗat noddanti yeranmade xaal ma ɗum digon no wetti joni so ari mi haalna ala problème wona Maymuna wona haydara oto suusma nani so waɗima accéléré ma waaw lan mooy xeeñ ci moom Chérif yow la yaay xeeñ moom dafa ni yow yaay xeeñ parfum bu neex bii yow parfum bi ngay xeeñ ak sama bos benn parfum la c'est la même chose waaw sama mag moo ko àndaale noonu bu mu jógee Guinée yow am ngeen guude a yimi ndeer fof da eyi joni yar ndebo yar fof ko fof woni ɗon tan ko ande yar parfum bi muy xeeñ eyi yar mooy comme sama parfum bi nekk ci coiffeuse bi danga may nax xaaral dem indi ko ay yow xol day gisee yow Maymuna yiɗima nda yar a waɗi so no weeli no weeli kay no buubi jib no buubi jib eyi buubi kay Maymuna yiɗima de a yima o wi parfum ma pisma fof jeewanma o waɗat feeling omo min an a yiɗanima kay joni noon waɗ ɗum engagé mi suusa engagé moom tan daal xoolal affaire bi ma wax mu ngi nii yow kon parfum daa jar Maymuna yow ëppal nga de gànja kii baal ma Chérif baal ma de baal ma yow nag dangaa ëppal moom yow toppe bi ma fakkastal dama koo tey xoolal parfum bi ma la wax mu ngi nii koɗo ko coton sodini la ko kanko ni ndeysaan hol Maymuna o e hol ma ko gootum coton parfum o woni gootum tan Maymuna yow ndekk di dégg nga pël mujjee man fu ne laay génn léegi mu ne la dalaa nopp bu non voilà xëy dara xaal rek wuy ma wala maa ngi jug defaral la silla pala nga rek mi waral maa silla pala ñaar nga jara mi jari joodo tan man Chérif kon dag maa nopp laay yow Chérif xol day gisee man bu ma tëddee guddi ak bëccëg yëpp yow laay xalaat gisoo su ma ñëwee boutique bi di jël ay affaire dama fay nekk di wax ay wax yu ñàkk affaire loolu lépp bëgg nga xool ma rek sa kër gi dara amu fi dara tus naada du gaz du diwlin du dara man fan yoruma xaalis daaro waa kii na laa koy génnee demal ci saani dewuma ci ay saani de sànq nga ma lebloo woon mi yaxi bitig o mi tëdd annene kiki je mi ari bitig ma waɗa kam ñakke wona ɗum ɗon ko holɗum ko coton wonno ko bigui simi jondima tun coton haalay ndeysaan nee na magam mbaa fa nekkoon moo tax bu ma joxoon da koy coow laaj ko sama carnet bi ñaata la o wi carnet ma ko kon no foti woni heen carnet joni haalam mo carnet mi effacé carnet joni simi yeehi joni mi effacé carnet ko carnet kesso bi mu warantamo nee na day effacé yëpp bu ñibbee dootu yoreelatoo ko dara may na la lépp nga ne ma billaay ko carnet kesse wattama sama faala nee na carnet bees boo xam ne loo bëgg diwlin diwlin gaz fopp
ravitaillement mi jot nañ ko. loolu moom dégg nga ko moom. ravitaillement complet. si ma yii di lan. fii toj na kay su la bëggee may mun a mun a bu dee nam nga ko. moo yow nee ko moom moo ferenku laay ci sama biir xol bi. mama haalin kanko haalin komin jooɗi nder makko nder an kay an na ni kii day jéggi de wax bi moo jafe nee na xam na ne yaa ferenkulaay ci diggu xol bi. faala sami addanamo joni mo oppitan mi ara ara a jaaraam a jaaraam mi yenani memuna gila mawno ma yi tan memuna mi hoti waaw am benn problème chérie. ndeysaan sama yaram baa ngi daw nag may kii bëgg na la nag moom dafa triste yow yërëmoo ko kon laa yërëm. yow nag dangaa xaw a bon nag kii doo ko jéem a kii affronté ko bañ koo indil affaire de maraan te nopp ko benn yoon coof la de naa di coof kii man duma moroomam kii dala sama moroom yow tamit. moom kon bëggoo ko man de man boo ko bëggul ma jël ko waa jëlal ma may moo jël yow kii man dama koo yërëm te yow di nga ko indi problème ñaataa nekkoon ci rafet ci li nga fa jëloon noonu ci carnet ba 150 000 dong la loolu seeru. yow rey nga kii bi moom dañ koy delloo Guinée di nañ ko delloo sama yoon nekku ci kenn du yërëm góor. cor maa ko waxoon de loxo ba dagg cor tànk ya dagg Sénégal jëm kanam man bàyyi li ci rek mun ko dagg man daal ba ma gisul rek maa ngi fii. voilà waaw. li ñu naan ndox mu sedd buy rey màtt mooy yow tey foo xamee xale bi mais tam xanaa xamatoo ma nag te ni nga ko gisee man rek la bëgg. fu mu toog sama wax lay wax. est-ce que man rek lay waxtaane. yow Fodé wër nga. Fodé nit nga. Fodé yow lii lan la. ci sama xarit la mu bëgg ngeen xamante. Fodé ngir yàlla ak yow Fodé doo ma bàyyi. lii lan la man loolu man dama laa bëgg. Fodé yow lii lan la ngay mel ni ñu gis maa ngi nii. Fodé xanaa seetu ci daaro wala da nga bëgg ma woo daaro wax ko li nga nekk. waaw nu mu ko yëgee. di nga ko yëg parce que yow xool naa ba xool ba xam ne ku ëppal nga te amoo benn xel Fodé baa doolu pire mooy yow nag nanga ma bàyyi boo bañee daara yu ko ba ma nag bëgguma ay wax ndax yow miin nga ma trop te yab ma may wax nga ne dangaa indi bay présenté nag maa ngi ci biir. xool ko. ah Fodé ah neex na de ah waaye tam. ah may yàquma ko de waaye damay ñëw dem dama noonu damay xam kër gi nii rek waaye nag beneen yoon dinaa fi ñëw yaatal ko ñu duggante bu baax a baax a baax ça va maa ngi ñëw àgg xanaa yéen ñaaree ànd dem. ah te moom mooy dem. Ah. man demaguma. demaguma maa ngi ba ci kanam. sa waaye li ñuy jàpp lu ne dëgër lañ ci gën a taamu waaw waaw waaw. bul guddee nag de man damay fanaan sax. dangay fanaan waaw na nga fajaru incha allah. place ba dinañ la xaar waaw kay. sama yóbbante bi nag ko fàtte ne du ma ko fàtte du ma ko fàtte. cher ko fa ñu fanaan jàmm ayca Moussa. Fodé jërëjëf waay Moussa. jërëjëf ñu fanaan jàmm yow Fodé ëppaloo rek Fodé fooy fanaan ak fuñ la mayee jabar ba ngay wax waxi fanaan yow Fodé xamoo sa bopp de te yow Fodé nag ku la moytul dañ la takkal garaat dojul dégg nga xaaral daara léegi mu yegg si xaar ko mu tabaata bay bëgg a tey salaamaaleykum maaleykum salaam. Ça va, na nga def. Inch'Allah. jàmm rek. Ça va très. ça va. Bon, en fait, ana Maymuna? may. waaw. loo ko doy. non dama ko soxla. mu ngi ci biir. sama waay yow foo dëkk. man waaw fii fii fan. fii ci koñ ci koñ yéen du ngeen am yar léegi na ñëw kër jàmbur dugg ni te kenn invité wu leen ah xoolal sara say ana góor ak yar karaw kenn xamatul góor ñi ak jigéen ñi ah dagga sara say li rafetul en plus xoolal sa kos bi xaw ma danga ko àbb xam dañ la ko abal wax naa leen góor day correct
dangay sol lu rafet ñëw toog wax naa ne ma sonn ngeen am yar. mais ko kaa gooya xam tu te prends pour qui yow xam nga ngaa gooya mais yow man waaw may sa molo waaw xam yara may rey xam ma lay kii nga naan fi lan dama dox yow est-ce que wér nga bu ma la jàppee nga xam nga naa ma est-ce que wér góowal